بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الحاسمي القريشي مكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen woleere, seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam seen diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci bismillah, di sant buur bi nu may ñu fekkee, buur bi nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko, di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kenn ku nekk ñu fekk la fa nga toog, di la jox nuyoo bi gën ci nuyoo yi, di la jox nuyoo bi nga xam ni moom la sunu borom subhanahu wa taala jëkk sant jaam, di la jox nuyoo waa ajjana, muy ban nuyoo, muy asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi, ñoo ngi fekk kenn ku nekk fi nga toog, di la jox sunu loxo xol, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, fu waaye nekk ci àddina bi jàkkaarloog ñun rek, ñoo ngi yëkkati sunu loxo xol di la ko jox. bu nu jógee foofu ñoo ngi nuyu xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, dem fu mel ni Touba, di nuyu ku mel ni sëñ Muntaxa, di ko ndokkeel ci màggalu maamam gi nga xam ni mi ngi doon bisi passé, di ko ci masawu coona, di ñaanit sunu borom subhanahu wa taala lépp lu fi nit taatan ci yiw rek, yal na ko yàlla sotti ci réew mi, sotti ko ci àddina bi, jullit yëpp jëriñoo ko. ginnaaw bu nuyoo sëñ Muntaxa ziyaara ko, ñaanal ko gudd fan ak wér, génne foofu di dem ba ci mbokkam mu baax ma, doomu ndeyam ba, xaritam ba, muy sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane. moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal mu dund at yu bëree bëri, muy sëriñ Babacar Sy Mansour. di ñaan moom it lii nu dëgmal muy mawlidu nabi, muy juddu sallallahu alayhi wa sallama. te bu ñuy wax gàmmu rek, xel yi ak xol yi il faut ñu dem ci Seydi Hadji Malick, ndax am naa yaakaar ni fii ci Sénégal mooy ki ko fi jëkk a taxawal. dem na ba ñëpp di gàmm nag, mais Seydi Hadji Malick moo jëkk a taxawal gàmm fii ci Sénégal. di ko ndokkeel nag ci moom Serigne Babacar Sy Mansour, bisu maamam boobu nga xam ni mi ngi dëgmal si, di ñaan yal na ci yàlla yóbboog jàmm, ñu fekke ko te tal ko. ginnaaw bu nuyoo Serigne Babacar Sy Mansour siyaar ko, di nuyu ku mel ne Khalifa Ndiassane, jóge fa dem Yoof ba ci Cenaba. moom it bu nu génnee ba foofu dañuy dem ba Kaolack, Medina Baye ba lew na ñeseen. waaye nag dellu si waat Ndakaaru, muy fii ci Wakaam, di nuyu Serigne Nabi Guèye ak mbooleem fu waay nekk rek di kilifa diine ci réew mi, ñoo ngi leen di nuyu. waaye nag duñu fàtte kilifa aada yi, ku mel ni ki nekk ci bopp réew mi muy Seydi Macky Sall, ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala, moom ak ñi mu àndal liggéey bi, yéene ji mu am ci réew mi, yal na ko yàlla mottalil, yal na ko yàlla téeñal, yal na ko yàlla jàppandal ba yéen bi gën a oyof. bu ñu jógee foofu nag ñuy nuyu deesee, muy borom këru Jama TV, muy Seydi Wuri Ba. ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm, yal na ko yàlla defal ko njabootam, defal ko képp ku ko yéene. Jama TV bi nga xam ne moom la sunu borom dogal mu nekk ci kanam, Wuri Ba ñoo ngi lay ñaanal Jama TV yal na ko yàlla yëkkate ba ñëpp dégg ko, yal na ci yàlla teg loxoom ci barke alquran, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu nag personnel bi nekk Jama TV,
képp koo xam ne rek yaa ngi fi dawal émission ak émission bu mu mën a doon rek moo xam cameraman la moo xam régie moo xam képp koo xam yaa ngi ci biir Jama TV rek ak koo mën a doon ak foo mën a nekk ak loo mën a doon ñoo ngi la fekk fi nga toog di la jox sunu loxo xol ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn di nuyu nag sunu xaritu bopp ca Amérique muy États-Unis muy aada gom aadama xulle muy ko baax yàgg noo suivre nag fenn fu nekk moom aadama fu nu mës a nekk rek daf ñuy suivre di ànd ak ñun léegi rek ay côté 20 rek ñoo ngi jokkoo ndeysaan mu naa ma maa ngi ci oto aadama ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara bu ñu jógee foofoot di nuyu ku mel ne Xaadim Sarr ma nga ba Espagne moom it dëkk mbarag lu xulle di borom këru Kine xulle moom it Xaadim ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay waaye nag mbokk yi ndeysaan bu ko defee wuri maa ngi dem ci am na koo xam ne mënuma ko bañ a nuyu mooy lii ma sol nit yaay Seynabou Kane dëkk Cyprès yaay Seynabou Kane dëkk Sopris ca Padoua di yaayu Mouhamad Kane ak yaayu Aysatu Diallo di yaayu Jaariyatu Diallo yaay Seynabou ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér li ngeen gis ma sol ko nit yaay Seynabou Kane ci boppam moo ko yëkkati jox na ko muy soxna su baax su yiw su sell su am diine yaay ni Seynabou ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga yal na la ko yàlla defal sunu boroom subhanahu wa taala mooy wax ni wa man yuxridillah xardan xasanan kan mooy lebal yàlla yow de lebal nga yàlla ñun ñi nga jox ñu sol lii nag amunu fay mënunu fay yàllaay fay di ñaan sunu borom mi taxawu nit yal na lay dollee taxawu kon bu ko defee yaayu Mouhamad Kane di yaayu Aysatu Diallo di yaayu Jaariyatu di yaayu Seynabou Kane ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di la ñaanal nga dund ba ca kanam a kanam waaye nag wuri am na koo xam ne duñu ko fàtte xam naa il faut nga jël ko muy ku mel ni sëñ Assane Jaxate dëkk fii ci monument Wakaam di borom këru Jatundooy borom këru Mareem papay Moussa Jaxate papay Salimata muy nit ku baax di nitu diine nag li tax ma sopp ko du dara lu dul diine ku bëgg diine la diine rekk ko ñor diine jaral na ko lu ne rawatina njàngum alxuraan Assane ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal sunu borom yal na la dollee taxawu yal na la dollee taxawu ci barke alxuraan barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom këru Mariam papay pa Doudou dëkk fii ci monument di Assane ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara bu ko defee mbokk yi seen mbokkum donga rek seen mbokkum daara mu dellu siwaat ci seen émission boobu ñu wax xam sa diine xam sa diine nag yóbbaale na aw turam lépp lu la réere ci diine rek moo tax ñu tudde ko xam sa diine ndax sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ci xadisul qudsi ne arifuni qabla an taabuduni na ngeen ma xam avant ngeen may jaamu parce que bu ngeen ma xamul du ngeen xam naka ngeen may jaamoo du ngeen xam lu ma bëgg ak lu ma bañ moo tax xam yàlla nekk farata dégg nga looloo tax ñu tudde ko xam sa diine ñoo ngi déparé woon nag mi ngi amee nag fii ci Jama TV chaque vendredi 21h ba 22h30 am na question et réponse laaj ak tontu ci biir émission boo dugalee sa laaj ñu tontu la bu fekkente ni da nga ko soxla semaine prochaine c'est comme ça boo mënul am télé bi Facebook wala YouTube direct di nga seetaan pour bëgg a xam li nga xam sa diine bi nu commencé ak léegi indi woon nan lan mooy taxaaratul xalb laabu xol dégg nga indi woon nan laabu cër sa cër yi ni mu war a laabee muy sa loxo muy sa bët muy sa làmmañ muy sa tànk indi woon nan laabu jikko yi nga xam ne war nga ko am defar say jikko yooyu nag soo ko defaree ba pare am sa xol normal say cër normal nga soog a jël laabu ndox ñu soog a mën a indi nag ndox indi woon na ndox bi mën a sangu set ndox bi mën a jàpp ndox bi mën a dem toilette ba nu jógee foofu indi leen nan leen
naka la ni jàppee lan moo waral jàpp lan moo nekk ci ngëneeli jàpp indi woon nan faratee njàpp sunnay njàpp ngëneelu njàpp li nu sib ci njàpp li yàq njàpp tey nag sunu mawduu nal yawm sunu temu tey nag muy wax ci wàllu tiim parce que pratique bi nga war a pratique pour jubóog sa boroom il faut nga am connexion soo amul connexion du ngeen mën a connecté yàgg sunu boroom subhanahu wa taala ndax dafa wax ni wasjudu faqtarib su jootal nga jege ma ñu am connexion léegi nag li lay tax mën a am connexion il faut nga am laab gii nag may wax il faut sa xol bi yàlla yi kese nekk ci nga dem ba selle ndax pourquoi parce que sunu boroom du recevoir ku taas dégg nga sunu boroom du recevoir ku taas te bakkaar taas la soo bëgg sunu boroom recevoir la ngay connecté ak moom di déggante da ngay set ba pare set ci zahir set ci baatin mais bala ngay set ci zahir muy ci biti da ngay jëkk set ci biir mooy sa xol dem ba yàlla kese nekk ci dem ba sa xol bi du amuk naafeq dem ba sa xol bi du amuk bokkaale yàlla dégg nga ba sa xol nga xam ne kenn loosi wu ci kudul yàlla sunu borom subhanahu wa taala parce que xol bi yàlla moo ko moom nga bàyyi ko mu loose ci fees ci del nga bañ kee dugal yàlla ak leneen mooy taxaaratul xalb ginnaaw bi nga amee taxaaratul xalb nag nga xam ne sa xol defaru na nga war a defar say cër dégg nga sa bët bi du xool loo xam ne sunu boroom tere na ko mooy xefsul basari sàmm sa bët sàmm sa tànk yi du dox fu lu naqari sunu boroom subhanahu wa taala du dem ci loo xam ne yàlla gërëmu ko sàmm sa loxo yi ba doo ci tooñ ndax sallallahu alayhi wa sallam moo waxan ni tuur sa deretu moroom dafa xaraam yàq deram dafa xaraam jël alalam dafa xaraam sa moroomu jullit kon sa loxo bi nga góorgóorlu ci ba jëloo ci sa alalu jàmbur bi nga góorgóorlu ci ba tuuroo ci deretu nit muy dóorewoo ci dégg nga góorgóorlu ba waxoo ci nit sa loo làmmañ bi waxaloo ci nit lu waxuwul dégg nga ginnaaw bi nga amee nag ndeysaan setu cër muy sa cër yi defar nga leen cër yi la yàlla jox ndax cër bu nekk dafa am lu mu laaj cër bu nekk ëllëg sunu boroom daf koy laaj am na lu tax yàlla jox la ko muy bët bi muy loxo bi muy tànk bi kon warul jëfandikoo dara lu dul ni li yàlla bëgg ginnaaw bi nga defalee say cër ba mu normal parce que defar nga sa xol léegi defar nga say cër ba mu normal ba mu set wicc nga defar sa jikko nag dégg nga ndax sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko nee lan ngay wut si ci jamono lan moo tax nga ñëw mu ñu dama ñëw pour mottali yenn jikko yi indi leen ay jikko yu rafet ay jikko yi ngeen di àndee ay jikko yi ngeen di nekkee ay jikko yi ngeen di liggéeyee ay jikko yi ni waxee dégg nga bi nga defee say jikko ba mu normal léegi sa xol baax na sunu borom rekk moo ci loose sa cër yi sàmm nga ko ba mu jubóog yàlla say jikko di jikko yu normal léegi nag mën nga am contact ak sunu borom nga soog a ñëw na indi nag laabug zahir mooy laab gi feeñ daal di jël ndox soog a mën a ñëw ndax sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom di recevoir booba moom mat na ci lu bari ndax moo ni adaba nii rabbi faxsana taadib sunu borom subhanahu wa taala moo ma yaral boppam bi sunu borom xoolee ba xam ni kii ku yaru la ku dal la moom sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sunu borom recevoir mus na ko invité benn reer benn lëndi loolu bi muy am mi nga aman ci weer wu ni wax rajab te ñaar fukki fan ya ak juróom-ñaar pour wax la boo amee connexion bu doy da ngay mën a déggante ak sunu borom da ngay jubóog moom connexion boobu nag mooy comme li ma wax set laab waaw kallaa an rabbihim yawmahin la mahjubun am na ñoo xam ni dañ leen di xañ yàlla mënunoo àgg mënunoo yëg mënunoo sentir yàlla
mu ne lu tax mu ne kalla barraana parce que dañu taaj. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw parce que seen yaram moo taas kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun ñaawteef yooyu nga xam ne ñoo ngi koy jëfee di ko wax ci làmmañ di ko jëf ci seeni cër di ko doxe ci seeni tànk moo dem ba taasal leen ba mënuñu sentir borom bi xamuñu yàlla lu mu saf subhanahu wa taala dégg nga léegi nag ñu bëgg pour nit ki mën a am contact ak boromam te contact ak sa borom pour nga am ko il faut nga nekk set ci façon bu nekk moo tax suñ première leçon ñu indi woon ko ci fexe ba nit ki defar xolam sa xol bi doo ci dugal kaneen ku dul yàlla di ko jël noonu par étape ba yow mi ni topp ba na fa jógee ñu indil la nit ki defar ay ciram parce que gémmiñ gi bi la sunu borom ne lekkalit na nga lekk lu dagan lu la lew kon boo ci lekkee lu lew rek moyloo nga ko moom gémmiñ gi sa tànk yi bi la ko yàlla jox ñaar la wax nga dox ci pour liggéeyi mooy daan sa doole tur sa ñaq pour am loo dundal loo dunde ak loo dundale sa njaboot ak lan nga dox ci pour dem jàkka ja jaamu ji yàlla wala jàngi alquran wala dox ci mbokk sa bëti bi la ko yàlla joxit pour nga xool ci lu baax ak lu bon kii pour xam naka la ni jëfandikoo lu baax ak naka la ni moytoo lu bon ginnaaw bi yooyu defaree nga defar sa jikkoo nag sa jikko nekk nit ku mën a muñ war a nekk nit ku woyof nekk nit ku bari kersa yooyu yëpp ci ay jikko yu baax la ndax yooyu jikko yonent bi la woon mooy ku mën a muñ ndax ku mënul muñ sax doo mën a jaamu yàlla ndax jaamu yàlla sax dafa métti ba il faut nga mën a muñ jug fajar loolu muñee tax nga def ko muñ nelaw wi ak sedd bi dégg nga waaw muñ mooy tax nga nangoo bàyyi li la yàlla tere parce que bàkkaar dafa neex waaw kon il faut nga am jikko muñ amet jikko di nekk nit ku woyof woyof dafa baax ci jullit tawaadu nekk nit ku woyof jullit dafay woyof pourquoi parce que iblis li mu ñàkk li ko may mooy ñàkk a woyof muy rëy rek moo tax mu ñàkk li mu perte moom iblis kon jikko woyof jikko bu baax la ci jullit waaw kersa moom it dafa baax ci la dem ba sallallahu alayhi wa sallam ni bu fekkente ni amoo kersa defal lu la neex ku amul kersa saña lu ne ba tax na jikko yooyu ak yeneen nga defaru ci ba sa jikko normal ndeysaan boo jógee foofu nag ñu soog laa indil nag ndox ngay soog nag naa damay jàppook damay raxasoog damay sangu pour set fekk sa biir set na ba pare léegi bu sa yooyu yëpp setee nag nga jàpp léegi set nga nag mën nga jubóog sa boroom nag léegi boo taxawee ne allahu akbar mu wuyu la ni la loo soxla dégg nga léegi boo sujootee mu dégg la nga mën a déyante ak moom ndax dégg nga bi ngay rukkoo ni subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi lu wax samia allahu liman hamida yàlla dégg na jaam bi ko sant mais pourquoi yu mënoo am connexion pour dégg kon bu ko defee nit ki dafay defaraat toogaayam ci côté bu nekk salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah ngeen def ñoo ngi sant yàlla bu baax saa su may laa soxla noo tudd ak fan ngay wootee man Nabou Seck laa tudd yaa ngi tudd Nabou Seck dëkk Mbarak lu xulle waaw ndeysaan DC kooku di wax de mooy sama soxna ndeysaan Nabou Seck ñoo ngi lay bëggee waaw ñu ngi kontaan ci émission bi yal na yàlla kontaan na wax ji rafet na am na solo ndeysaan kontaan nañ trop yal na yàlla kontaan ñu ngi leen di ñaanal yàlla télé bi yàlla yokk ko amin ya rabbal alamin Seydina Muhammad amin ya rabbal alamin ay télé barke yonent bi amin ya rabbal alamin yàlla mën na ko sañ na ko yal na ko yàlla def amin ya rabbal alamin barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan yow nag maa ngi lay ñaanal yàlla wéral baat bi amin yokk fan wi amin ya rabbal alamin
barke Seydina Muhammad. amin yaa rabbal alamin. jërëjëf. d'accord ndeysaan kooku doon woote mi ngi tudd Seynabou Seck dëkk ba région de Thiès département Tivaouane commune Pire dëkk bu ñuy wax Mbarak lu xulle ndeysaan di soxna su baax moom it ñoo ngi koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na ko may doom ju ñëpp xam wala doom ju ñëpp dégg ndax ku baax la ku yërëm borom këram la ku nangoo muñ la ku am diine la ndeysaan Seynabou Seck ñoo ngi lay nuyu bu baax di la wax nuyu lu mbokki Mbarak lu yëpp ñoo ngi am kontaan ak mbégte lool ci sa woote ndeysaan kooku dugal léegi Nabou Seck la mbokk yi ñoo ngi wan ci maanaam nit gi set gi mu war a set dégg nga ginnaaw bu setee ba pare nag soo ko mën a am connexion pour wax jëflante ak boroomam ndax baatu waliyu bi ngay dégg waliyu mooy ku méngoo mooy ku juboo ak yàlla looluy waliyu kat nga dégg ñu ne Alaaji Maalik waliyu la nga dégg nga Sëñ Tuubaa waliyu la lu war a mooy ku déggoog yàlla méngoo mooy dem ba am connexion ak yàlla dem ba yàlla wóolu la ci côté bu nekk ndeysaan loolu nag ku nekk yaa koy wutal sa bopp mooy yaay fexe pour jub salaamaaleykum wa rahmatullah allo kooku moom waaw maa ngi lay siyaar man sa yaay kazalika ndeysaan yaay no koy sekk kontaan naa trop baay yal na yàlla kontaan yal na yàlla fay la yiw amin ya rabbal alamin amin yal na yàlla yokk xam-xam bi amin ya rabbal alamin kontaan naa trop baay yal na yàlla kontaan yal na yàlla dolli sa jàmm bu baax amin ya rabbal alamin waxtaan wi neex na trop ndeysaan wallaay ndeysaan aha dugg na ci xol bi de ndeysaan wallaay yaa ko liggéey aha yal na yàlla yokk amin amin yaay nogay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontaan naa trop yal na yàlla kontaan nga yëngu rek maa ci laa kontaan ndeysaan wallaay ndeysaan waaw jërëjëf maay jërëjëf waaw waaw jërëjëf ndeysaan salaamaaleykum Modou na nga def waaleykum salaam wa rahmatulah yaay soxna ñoo ngi lay nuyu ay waaye mbaay jërëjëf waaye suñu xol seet na buy ndeysaan yal na yàlla kontaan ñu nit kontaan nañ lool dëgg sa yaay yërëm sa yaay wallaay aha boo ñëwee rek dima tutorial dima tere wallaay ndeysaan sama xol seet buy mba yàlla na la yàlla defal fan wu gudd bu amiin yaa rabbal aalamiin te yal na leen fi yàlla bàyyi ba ci kanam xam-xam bi yàlla na jëm kanam ak kanam ak kanam amiin yaa rabbal aalamiin ca kaw ca kanam rek ma yaay amiin wallaay waaw yéen a ko liggéey ndeysaan ma ne ko ca kaw ca kanam ndax loo am rek mu ko ñëpp amiin wallaay aha lu ne sa loxo nga mu ko ñëpp ndeysaan ndeysaan aha kon fan wu gudd rek lañ la war a ñaan ak wér amiin ak sa njaboot ak ñëpp amiin yaa rabbal aalamiin bu dëgg yàlla bañ njaboot gi noppal la nga tudd ca kaw ñu ne la amiin yaa rabbal aalamiin amiin amiin fay la sa bor amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa soxna kontaan nañ lool allo ndeysaan mbokk yooyu doon wootee kenn ki yaay soxna la tudd ki ci tudd yaay Nogay Seck ndeysaan di ay soxna yu baax di ay soxna yu am diine nag ndeysaan yu bëgg diine di ay soxna yoo xam ni ndeysaan dañ leen di ñaanal gudd fan rek parce que ñoom seen liggéey dafa rëy ci côté bu nekk di soxna yoo xam ni dañoo yërëmal seeni borom kër jàppale seen borom kër ndeysaan biñ leen déggee sax ñun suñu yaram dafa daw lool wallaay ndeysaan yàlla xam na ko yàlla xam na ko bi nu déggee ñoom ñu dugg suñu yaram dafa daw mais yal leen yàlla dollee taxawu barki alquran barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan bu ko defee mbokk yi ñoo ngi taxawee wan ci indi lan leen njàpp indi woon nan lan moo ko waral kan moo jëkk a jàpp indi woon nan jàpp lan lay def ci doomu aadama bi indi leen nan farata yi nga xam ne moo nekk ci njàpp indi woon nan sunna yi nekk ci njàpp indi li nga xam ne moom lañu sib ci njàpp indi li yàq njàpp kon point njàpp jeex na dégg nga indi woon na nit man ndox moo mën a jàpp yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy topp nga xam ne boo respecté émission bi chaque jour am naa yaakaar ni boo nu toppee lu mat ay weer rek incha allah sa diine di nga xam ni nga koy pratiquer parce que dañ ko jël ca reen ba muy defar xol bi ba pare tey nag ñu lay indil tiim ndax bu njàpp passé tiim a fi sës dégg nga ndax nit ki il faut ñu jàngal ko mu xam naka lay sete ba pare bu paree nag ñu soog a mën a indi naka la nit ki di jullee ak la aju ci julli waaw ndax boo setul soo jullee sa julli du dem
kon dañuy jëkk a indi set moo tax ñu jëkk leen a indil ay njàpp ak yooyu sunu temu tey mi ngi nekk tiim lay jàngale premier point bi tiim dëgg-dëgg sax lan la ak ci lan koy defee dégg nga ñaareelu thème bi tiim ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle wala texte alxuraan la boo xam ne yàlla moo wax ni bu ngeen amul ndox na ngeen tiim dégg nga ñetteelu point bi sabab bi waral sax sunu borom wàcce aaya alxuraan bi ba tax mu ngi tiim leen lan moo xewoon jamono yooyu ndax wax nañ ni alxuraan moment yi muy wàcc jamono yi muy wàcc rek benn dafay ñëw pour dëggal mooy yonent bi nekk ci ay circonstances mu ñëw pour dëggal ni lii mu nekk dëgg la sinon mu nekk ci loo xam mu dikk pour tere wala mu ñëw pour indi atte sinon mu ñëw pour digle moom alxuraan jamono yi wàcc sinon mu ñëw pour tere wala mu ñëw pour dëggal confirmer sinon mu ñëw pour weddi dégg nga alxuraan jamono yi muy wàcc rek am na sabab bu tax mu wàcc moo tax din la indil yow mi nu topp tiim bi sunu borom di indi aaya bi lan moo xewan jamono yooyu ba tax aaya bi ñëw pour wax la ne alxuraan buy wàcc rek am na luy xew masalan naafiq bi génnan àddina ci jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi bëggoon ko jullee ba xaqante ak Omar ibnu Xataab Omar bësant ci ak moom heure bu sallallahu alayhi wa sallam di ko taxaw ci kanam pour bëgg koo jullee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu taxawee pour bëgg jullee Omar jàpp ci loxoom xëcc ko ni ko kii doo ko jullee mu ni ko lan moo tax mu ni ko en tout cas doo ko jullee kii naafeq la ñu bësante ci ay yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Omar mais yàlla yónniwu la man la yónni mu ni ko bàcci lan même bu la yàlla yónneet nag kii naafeq la su ma juuma Abdullah ibnu Ubay lay war a doon yaakaar naa parce que moo indi woon problème bi aman diggante yaay Aysa ak sallallahu alayhi wa sallam ci bi nu demee ci guerre boobu yaakaar naa tuuma jëm moom la woon heure bu sallallahu alayhi wa sallam di ko taxaw te même moom bi mu nekkee ci biir feebar yónni na doomam ni ko sallallahu alayhi wa sallam na ma aba jox mbubbam ma sol yonent bi jël benn mantoom jox ko mu sol ba sunu boroom dogal mu génn àddina sallallahu alayhi wa sallam ñëw pour jullee ko Omar ibnu Xattaab ni ko doo ko fii jullee sallallahu alayhi wa sallam jàpp ni Omar day waxantu ba tax ñu teg ko ci kanam sallallahu alayhi wa sallam di ko taxaw yonent bi Omar puus ko mu dikkaat taxaw mu puusaat ko xëcc ko mu ne ko lu tax mu ne ko parce que kii du jullit naafeq la mu ne ko du naafeq mi nga doon dem jàkka ji mi ngi doon def yëfi jullit mu ne ko en tout cas doo ko jullee de parce que du jullit heure bu sallallahu alayhi wa sallam mu ñëwee taxaw ci kanam rek Omar jàppaat ci loxo bi xëcc te booba nit ñaa ngi taxaw pour bëgg koo war koo denc sallallahu alayhi wa sallam ni ko mais Omar mais lan la est-ce que yow la yàlla yónni mu ne ko yàlla yónni wu ma waaye kii du jullit bu nga koy jullee mu ne ko pourquoi nga ni du jullit te ma gis ko mu daan dem ci jàkka ji bu geerul l'islam mu sànn am daw nu ko jiitu bu nu demee mu topp ci sunu ginnaaw mu ne ko naafeq la yonent bi mu demee ba mi ñett yoon dikk taxaw pour julli rek la ci sunu borom subhanahu wa taala yónni Jibril mu ñëw kilo ko indil aya boobu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi wallaay non xoolal pour wax la rek ni la alquran heure bu wàccee rek événement am na mu ne ko bul jullee
ki nga xam ne du jullit taxaw ci xabroom sax wóoru la xoolal loolu mu ñëw wala tusalli ala ahadin minhum bul jullee kenn ci ñoom parce que du nuy jullit moo tax gis nga léeg-léeg nga gis ko mu dal na ñun te lu mat a def attention la ci koñ bi nga dëkkandoo chrétien nekk fi yàlla dogal mu génn àddina mais bu nu koy yóbbu yow l'islam waxu la pour nga dem ca denc ba sa yoon nekku ca daf la ko tere teg sa alquran la en tout cas man nga def jëfi dëkkandoo mooy génn na àddina mais denc ba bul ca dem am nga droit nag ñëw ci mbokku dëkkandoo bi ne ko massa bu dee góor la gu ñàkk soxnaam nga ne ko massa amoo droit sax naa yal na ko yàlla yërëm déedéet am nga droit ne ko massa mooy li ko dal métti na mooy ku ñàkk alal bu dee jigéen nit am nga droit dem te ni ko massa waaye sa yoon nekkul ci ñoom na ni robe ak bu ni rob yow loolu sa yoon nekku ci parce que jullit nga loolu du sa affaire xataa sa waajur donte ni yaay ji la jur sinon baay bi la jur même bu yàlla nattu woon ñoom nekkunu ay jullit te yow nga nekk jullit ku ci génn àddina amoo droit di ko jël da nga koy bàyyi ak ay mbokkam mbokki chrétien ku ci dee yow doo ko donn même yow mi sa doom yow mi seen doom boo dee ñoom duñ la donn parce que bokku leen diine donte ni moo la jur donte ni loolu taxunoo jug sax waaye pour wax la alxuraan heure bi wàcc rek am na lu xew moo tax ñu ne den la indil texte li xewan bi yàlla demee bay mayee ni ko léegi may naa leen ngeen tiim comme que ndox amul den la indil même tiim année bi mu duggee ci l'islam bi ko sunu borom subhanahu wa taala joxe sallallahu alayhi wa sallam année boobu ban année la ci l'islam cinquième bi den la indil tiim moom ni ko yàlla jagleele xeetu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñeneen amuñu ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek la ko moom la ko yàlla may bu fekkente ni jugee nañ foofu bu nu ko temps bi mayee den la teqantal li waral tiim yan circonstance mooy am ba tax nga tiim den la ko indil benn bu nekk ba nu toppee ba tey den la indil faratay tiim ak sunnay tiim te den la indil naka la ñuy tiime parce que tiim yombul wax ko moo gën a yombu jëfe ko jàpp sax moo gën a yombu tiim mbokk yi bu fekkente ni temps bi may nanu ko ndeysaan incha allahu den leen indi loolu di la ñaan nag saa su ne dañuy topp chaque vendredi 21h ba 22h30 ci Jama TV mbokk yi premier point moom tiim laab la goo xam ne ci suuf lañ koy defee set la goo xam ne ci suuf lañ koy defee te boo ko defee mooy taxawaayu njàpp lala njàpp bi nga ñàkkee njàpp lam la tere woon léegi bi nga tiimee loolu day dagan ci yow pour nga def ko loolu mooy tiim parce que bi nga jàppul duggoo ci jàkka kon léegi bi nga tiimee am nga droit dugg ci jàkka sa ñàkk njàpp moo la tere woon laal kaamil léegi bi nga tiimee am nga droit laal kaamil
sa ñàkk njàpp moo doxoon sa digganteeg julli léegi sa julli googu day dagan day nekk lu ñu nangu. loolu mooy tiim mooy loo xam ni den ko jëfandikoo ci suuf laab la goo xam ne ci suuf lañ koy defee. moom tiim nag xar kanam lay nekk ak ay loxo ci tikk jare yi ba ci concali bu ndee ba ci kanam dina la jàngal naka lañ koy defee. kon yow mi xamul tiim set la goo xam ni setuk suuf la ci suuf lañ koy defee comme setuk njàpp wala setuk sangu. léegi nag mu lay indil ndax tiim moom sunna la bu yonent bi diglee wala est-ce que ni julli dikke noonu la tiim dikke wala diit ndax tiim moom texte alquran la wala mu ni waaw texte alquran la parce que sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ci suratul maida بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لمستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا برؤوسكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. ndeysaan alquran la waxu yàlla la ndeysaan sunu borom nee na wa in kuntum bu ngeen nekkee yéen jullit yi yéen xeetu sallallahu alayhi wa sallam marda ci feebar aw ala safarin sino ngeen tukki aw jaa ahadu minkum min al-ghaa'iti wala ngeen dem ginnaaw kër moo xam ay aaju yu ngeen am aw lamastumu nisaa wala ngeen séq ak seen soxna nee na yii daal bépp boo xam ne am na ci waaye falam tajidul maa te amuleen ndox mu ngeen jàppee wala amuleen ndox mu ngeen sangoo set wala amuleen ndox mu ngeen raxasoo ginnaaw bi ngeen duggee toilette mu ni fatayammamu kon tiim leen. ñu ne ko sunu boroom ci lan lañuy tiimee ndax ci bant wala morso sino tapi mu ni déedéet saidan suuf su laab suuf saidan tayiban suuf su set su laab su teey ñu ne ko sunu boroom naka la ñuy tiimee mu ni famsaxu na ngeen masa bi wujuhikum seen xar kanami wa aydikum ak seen loxo yi inna allaha dëgg-dëgg yàlla kaana nekk na ci jullit yi afwan ku mën a jéggale la ku am ñeewante la gafuuran baalekat la. kon texte aaya alquran bi mooy wane ni nit ki bu amul ndox dafay tiim ndax texte bi indi na yépp benn indi na bu fekkee da ngaa feebar ba am benn góom boo xam ni ndox munu ca dem ci cëri njàpp yi boobaa mën nga tiim. indi na tukki nga voyagé foo xam ne am problème mu ndox wala li ngeen yor ci ndox bu ngeen ko jàppee sinon ngeen sangoo ko mar na leen a rey sinon yi ngeen àndal tout tànk yi wala rab yi ngeen àndal moo xam ku ànd nag say xarak yooyu boobaa da ngeen di tiim moo xam tukki bi sax ngeen tukki te yoru leen ndox te heure julli ba jot. kon indil na la feebar day tax nit ki tiim. ñaareel bi indil na la tukki day tax nit ki tiim dégg nga mu ne même bu fekkente ni woon di ngeen ànd ak sa soxna moo xam ci voyage ngeen demoon wala sax yéen a ngi fi nekk waaye amoo ndox moo sangoot nga tiim julli. bi mu waxee loolu mel ni dañ ko laaj ci lu ñuy tiime mu ni suuf xeetu suuf lan wax nag dina la jàngal sax yi ni tiimee benn par benn bon toppee dina ñëw incha allah. suuf daal lay doon bi sunu boroom ndax sunu boroom moo tànnal boppam tiim am na ci yoo xam ne sunu boroom moo koy waxal boppam
parce que doomu aadama dafa bëgg lu yomb. léegi la ma ne ko gis nga mbokk mi lu mel ni miraas, gis nga miraas yàllaa ko séddaleel boppam cër yi. ci diine lu bari am na ci yoo xam ne yàlla moo koy rëddal boppam, moo koy siteel boppam. miraas boo demee cër yi yàllaa ko tuddal boppam, parce que alal la te alal dafa sax ci nit, te nit dafa bëgg alal. moo tax yàllaa wax ne ni séddale, góor lii lay am, jigéen lii lay am, yaay lii lay am, baay lii lay am, doom lii lay am, moo ko séddaleel boppam. gis nga même boo demee ba ci lu mel ni asaka, yàlla sunu boroom subhanahu wa taala moo wax cité ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox asaka. mais gis nga timit yàlla wax ci lan ko war a defee, ndax dañuy jël portable ci tiim wala déet, wala dañuy seet moket bu rafet mu tànn mu ne déedéet suuf, moo tànnal boppam li ñu war a tiimee. ba pare mu wax naka lañ koy defee nag, mu ni tiimkat lii coow li rëy raay sa kanam lay nekk ak say loxo ba ci concali. am na ci yoo xam ne sunu borom moo ko joxeel boppam. dégg nga kon texte alxuraan la bu ne laajee tiim roxsa la boo xam ne yàllaa ko may xeetu sallallahu alayhi wa sallam. waaw mu ni aay bi mu wàcc kañ la ak lan moo xewan, ndax xuloo moo aman, wala ci ngénte la wàcc, wala ci céet la wàcc, wala ci ban événement ci la wàcc. mu ni wa sababu masruuxan yi li waral sunu borom subhanahu wa taala bi mi joxe tiim, ñunu suñu yaay Aysa radiyallahu anha moom mooy nettali li may wax. boo demee ci téere bu ñu wax fiqh sunna, même téere fiqh yépp nag daf koy indi. boo demee ci fiqh sunna ala mazhabil arbaa di nga fa fekk ci buntu tiim nga ubbi ko, parce que ki jàngul sax moom man nga wax, waaye ki yër léeg-léeg boo ko waxee nga jox ko marjeex da ci am solo. bu ko fee li ngay wax bu ko soxlaa mu am lum la ci bëgg a yokkal yow, wala mu am loo xam da ngeen cee wuute gis-gis, mu yëri foofa. yaay Aysa mooy nettali ni mus nañu génn benn tukki man ak yonent bi ak saxaaba yi. nee na bi nu àndi ci tukki bi ñuy dox ba ci yàgg sama caq bi ma takkan dagg. nee na bi mu daggee ma di ko seet sallallahu alayhi wa sallam di ma seetle ñuy tànn per yi di ko kiit, xam nga caq bu dagg wala seen bu dagg ngay koy foraat per par per. nee na boobu ñoo ngi ci benn xayma, mu ni for googu ñuy for parce que dafa tasaatoon ni mu daggee, for gi jël temps lool nag. dem ba nit ñi dem ci papaam moom Aysa muy Aboubacar Sadiq, dem daal di koy nettali taxawaay bu yàgg bi. ni ko waaw xanaa yëgoo Sayyidatuna Aysa li mu def nit ñi mi ngi nu gàllankoor, parce que booba ba léegi mi ngi nu tee mënunoo dem. mu ni ca xam moo wadd ñu di ko for ba nu perte sunu temps. ñun am nan kersak dem di ko wax rasulullahi, mais yow mi nekk waajuram den ñëw laaxan la ko. ñu wax loolu Babacar, te Aboubacar Sadiq mooy waajuru Sayyidatuna Aïsa, ndax Sayyidatuna Aïsa mooy soxna sallallahu alayhi wa sallam.
Aboubacar ñëw di seet si Sayyidatuna Aysa fekk Sayyidatuna Aysa ni mu toogee nii sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jël boppam teg ci ay tànkam ci ay poojam nee na bi Seydina Babacar ak see rek daal di xaw a yoxulu mel ni Aysa mais yaay Aysa nee na tontuwul sax yëngutuwul mënu def benn sa ndax lan booba sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jël boppam teg ko ci ay tànkam mu ni bi loolu amee nag ñun ci suñ biir ànd boobu am ci koo xam ni sunu boroom nattu ko ñu war a na julli te njàpp amul te ndox it amul nee na ñu ni tekk nag di wut solution ndax heure julli jot na te li tax julli gi dabe leen foofu sax mooy caqu yaay Aysa bi daggan bu dul woon loolu bala heure julli jot mën naa mu fekk leen ci benn dëkk wala mu fekk leen fu am ndox ñu ni ci loolu nag bi ne tekk ndax solution amul te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañul def lu dul ni yàlla daf ko jox ndigal mu ni tekk pour diglu boroomam loolu bi muy am mi ngi am ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Màkka dem Medina ba ci 6e année ba ci juróom-benneelu at ba bi nu jugee ci seen guerre boobu tuddoon asatu bani mustalax mooy dem nañ ci guerre bi asatu bani mustalax boobu bay ñibbisi ki la événement bi am caqu Aysa bi ci la dagge woon ñu di ko for ba heure julli ba passé ci ñoom nee na bi loolu amee ñu ni tekk ci la sunu boroom nag indi ni aaya bii ni wa in kuntum marda aw ala safarin bu fekkente ni da ngeen a nekk ñu feebar sinon ngeen nekk ñu tukki di ngeen wala ngeen sëq ak seen soxna te amu leen ndox te heure julli jot na tiim leen aaya bi daal di wàcc bi mu wàccee Usayd bun Xudir moo jëkk a wax ni tiim da ñoo ngi ko amee ci barke Aysa Sayyidatuna Aysa nee na xewal giinu am muy xewalu ñàkk ndox ba pare tiim mun ko ñoo ngi ko amee ci barkeb Aysa ci barkeem lan ko amee parce que action bi ci moom la jóge bi loolu amee nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di joxe ndigal ñu daal di tiim daal di julli moom lay wax ni texte bi ci arab ما في حديث عائشة رضي الله عنها قالت خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حتى إذا كنا في البيضاء انقطع عقدي فأقام النبي صلى الله عليه وسلم على تماسه وأقام الناس معه وليسوا على ماء وليس معهم ماء فأتى الناس إلى أبي بكر فقالوا ألا ترى ما صنعت عائشة فجاء أبو بكر والنبي صلى الله عليه وسلم وادع رأسه على فخذ قد نام فحان بتي وقال ما شاء الله أن يقول وجعل يطعن يديه بيده في حادرتين
fa ma yamnauni min taxarrukin illa makani nabi sallallahu alayhi wa sallam ala faxisi fa xaama xatta asbaha ala xayri ma fa ansalallahu ayatu tayammum fa qaal usiidu bun xudir ma hiya awwalu baraktum ya ali abi bakrin qaalat fa baxasna baxira lasi kuntu alayhi fa wajadna al aqdu taxtahu ndeysaan mu ni fi xadis Aysata ci hadisu yaay Aysa bi xaalat wax na moom yaay Aysa xaraj naa génn nanu maa nabi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fii baxdi asfaarihi ci tukki yooyu ñu daan tukki muy guerre yooyu ñu daan guerre boobu ban la wan asatu bani mustalax la wan ci ban année lan bi yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallama ba ci 6e année bi mu ni isaa kunaa bi nekkee bil baydaa ci benn xayma on xataxa dagg naa xadi sama caq fa aqaama taxaw na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala tamasihi pour seetle ma caq bi di ko for benn par benn fa aqaama naasu maahu nee na nit ñi mu àndal lan mbooloom yëpp taxaw ci ginnaaw yonent bi moom it di xaar walaysa ala maa in te nag ñun fanu nekkan amul ndox de moo ko wax de walaysa maahu maa un ñoom nit ñaat yorundu dara ci ndox fa ata naasu ila abi bakrin nee na nit ñëpp ñu jóge fa nekk dem seeti abou bakar pour laaxan ko fa xaalu ñu ne ko ala tara xanaa gisoo xanaa yëgoo ma sanaat Aysatu li Aysa def xoolal gàllankoor gi nu gàllankoor ñoo ngi toog fi ci benn caq rek yow mi waajuram nga wax ci nee na fa jaa abou bakrin abou bakar daal ñëw wan na bi fekk yoon sallallahu alayhi wasallam waa di on mi ngi teg rasuhu boppam ala faxsi ci tànki yaay Aysa xadd naa ma muy nelaw foofu nee na faana ba ni nee na mu daal di may gëdd xas ma waxaale ma sa allah ma ne ko waxal lu la neex waxal loo bëgg wax dégg nga ndeysaan mais Sayyidat Aysa na nee na man mënumaa def benn geste sax yëngut ngir sallallahu alayhi wa sallam mi nekk ci samay kit nee na foofu lay nekk fa qaama xata asbaha falan sax ba bët sete nu fa julli suba jot leen ala xayri ma te amunu ndox mun jàppe julli nee na bi loolu amee fa anzalallahu ayatu tayammum ci la sunu borom subhanahu wa taala wàcce aaya tayammum nee na bi mu amee ci la Usayd bun Xudayr wax ni lii de mooy xewal gi jëkk am mooy barkeelu bi nga xam ne barkeelu nañ ko ci Aysa de mun waa Aysa léegi nag mu ne ko caq bi daal len li desan mi ngi desen ci fi gëlee mi tëddan kon wax nañ la tim bi mi xew bi nu jógee aswatu bani mustalax di ñibbisi ba guerre ba jeexee ñu ñibbisi ci yoon wi fa la yàlla sunu borom subhanahu wa taala wàcce ay tiim ci nan la ko wàccee caqub yaay Aysa bi waddan ba nu fanaanee wër caq ba bët sete leen fa julli jot ci la leen sunu borom xewale loolu mais xam nga guerre bi mais bu at mi bu la ko laajee kan la nga ni bi yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam ba ci 6e année bi dégg nga léegi moom tiim nag moom tiim ndeysaan ndeysaan waaw ndeysaan kooku Xaadim Sarr la ca Espagne mooy am waaye ni ndeysaan di wax ni mi ngi nuy suivre mi ngi ni topp ci Facebook bi Xaadim ñoo ngi lay nuyu bu baax yow di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di rafetlu sa contribution ndeysaan ba mi ngi participer sax ci Facebook bi ndeysaan ma nga dëkk ba mbarag lu xulle nag di borom këru Kenne xulle dégg nga moom tiim nag sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ko mi ngi ko may xeetu sallallahu alayhi wa sallam xeet yu bari jaaral nañ fi mais mënuñu ko am ku ci manqué ndox da ngay xaar ba am ndox mais sunu borom sallallahu alayhi wa sallam tiim xeetu sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko am loolu day wane ni kenn du xeetu sallallahu alayhi wa sallam
waaw ñoom sunu borom daf leen a bëgg ngir rasulullahi sunu borom da leen a teral ngir rasulullahi xeetu sallallahu alayhi wa sallama mooy xeet wi jëkk dugg àjjana ndeysaan loolu tax ba sallallahu alayhi wa sallam sax doon wax ni na ngeen takk ay soxna te bu ngeen di takk na ngeen takk ñi am doom ndax bu ëllëgee man ak ay yonti yàlla yusufa maa ak ay yonti yàlla dawuda yonti yàlla suleymaan yonti yàlla yanqub ba ci isa maa ngi ñoom dañuy ëppalante kan moo ëppalee mbooloo moo tax nag ma bëgg yéen ngeen takk ci jigéen ñi te bu ngeen ci takkeet ngeen takk ñi am doom ndeysaan pour ñuy mën a jur xeet wi gën a kéet ndeysaan tiim kon xeetu sallallahu alayhi wa sallam rek moom la ko yàlla jagleel xeetu rasulullahi li leen yàlla jagleel ndeysaan bukkut ak yeneen xeet gis nga xeet yi ci des mbokk mi ñoom sarax boo ko musaani def pour nga xam ne sa sarax nangu na da nga koy teg ci mbedd mi boo ko tegee ci mbedd mi bu ko malaaka yi jëlee ci nga xam ne sa sarax nangu na te xoola xeetu sallallahu alayhi wa sallam sunu borom may na la nga saraxe koo jox baax na te booy saraxe rek ñu koy nangu xool loolu pour wax la xeetu sallallahu alayhi wa sallam sunu borom may na leen lu ne jël nañ ca xusayfa an xusayfa radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal fudilna ala nnaasi bi salaasin ju'ilat sufufana ka sufufi almalaika wa ju'iltu lana al arda kullaha masjidan wa ju'iltu turabuha lana tahuran isa lam tajidil ma rawahu muslim ha ndeysaan xusayfa nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla wutal na ma ñetti drapeau yoo xam ni benn yonent musu koo am moo tax ségrégation ci yàlla la jëkke gënale moo ne wa fadal naa ba'dahum ala ba'din maa xool ñenn ñi ñu gën ña ca des wala ñu raw leen wala ñu supérieur ndeysaan mu ni yàlla sama boroom moom yonent bi mooy wax ni yàlla sama boroom subhanahu wa taala defal na ma ñett yoo xam ni defulu ko kenn man rek la ko may ak saw xeet ñu ni ko ban ak ban la mu ni ju'ilat sufufuna ka sufufil malaikati defar na ma sama sàppay julli yi nii julli ci jàkka yi ak jumaa yi mu mel ni sàppay malaaka yi kooku ñoom malaaka yi ñoo ko nuróole xoolal ma boobu ngëneel moo tax bu ñuy julli imaam ni te sawwu sufufakum jubal leen seen sàppa yi parce que ci julli gi la bokk seen sàppa yi bu jubul seen xoli duñ mën a déggoo te sàppa yi ni muy jubee noonu yàlla da ci kontaan di sëpp asamaanam si di wax ni xool leen sama jaam yi moo tax sàppa yi jub muy rang yu jub ci julli gi la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni yàlla may na ma ñett yoo xam ni ñi ci des amuñu ko ñu ne ko ban mu ni sàppe yi sama xeetu yi bu ñuy julli muy rang yooyu ñuy rang seen rang yu jub yu rafet yooyu te tegaloo dégg nga nee na dafa nuroog sàppe malaaka yi ñoo yam benn lan amul lu leen wóotalee ñu ne ko ñaareel bi ban la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wa ju'iltu lana al arda kullaha masjidan yàlla defal na ma suuf fépp di jàkk fu la heure julli yi jot rek jullil ca suuf sa ndeysaan mu ni loolat man rek la ko yàlla may ñi ci des amoo droit jullee faneen ful kii nee na nag suufam si lépp jàkka la wa ju'iltu lana may na ma al arda suuf si kullaha suuf si lépp masjidan mu nekk jàkka mooy ñaareel bi ko yàlla may te mayu ko yeneen yonent yi mu ni ñetteel bi bala mu ni wa ju'iltu turabuha lana tahuran sunu borom subhanahu wa taala may na ma suuf si lépp laam na ci man moo tax booy tiim doo tiimee ci suuf si ngay tiime ndeysaan mu ni defal na ma ni kat suuf si laam na ci man heure bu mu amul ndox rek li ma war a def ci ndox naa ko def ci suuf ndeysaan nga jàngat ci ni kon tiim ci suuf lañ koy def waaw nga xam gis ni yi nga xam ni moom la sunu borom jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiim ci la bokk loolu rek pour wane ni yàlla dafa bëgg xeetu sallallahu alayhi wa sallam def leen a yërëm daf leen a ñeewante ndeysaan daf leen ubbil buntu bu nekk waaw ndax boo xoolee bu njëkk ñin daan julli ni mu baree woon ndeysaan mu wàññe ko ba mu nekk 5 rek waaw lépp rek ngir bëgg sallallahu alayhi wa sallam ngir ñeewante ko ak xool ni aw xeetam ñoom
gudd nu fan muy seeni at bariwul ndeysaan lu tuuti la ñuy dund fu ndeysaan faatu ndax boo xoolee yeneen xeet yi da nga daan dégg ñuy dund ay 1000 ans da ngay dégg ñii di dund ay 800 ans ay 600 ans xeetu sallallahu alayhi wa sallam ku ci dund 200 ans rek yombul ndeysaan ay 80 rek jom kaw xoolal sallallahu alayhi wa sallam 63 ans la dund juróom benn fukki at ak ñett ndeysaan xool ku mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Serif 80 ans la dund waaw ndeysaan pour wax la rek sunu borom subhanahu wa taala xam ni kat xeetu sallallahu alayhi wa sallam gudd nu fan ñoom seeni at du bari léegi pour nga gis ko dund 120 ans sax yombul moo tax sunu borom nag yombal ko jox ko lu ne gis ko ci la ko joxe Ramadan muy weer wi gënte weer yi gis ko ci la ko joxe téere bu tedd boobu muy alquran ndeysaan ndeysaan lépp rek ngir bëgg sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxa ni ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda dinaa la jox ba nga kontaan dinaa la jox ba nga ni doyal naa ndeysaan loolu nag bis lay xaar bis baa ngi ñëw ndeysaan ndeysaan mbokk mi kon indil nañ la ñeenteelu point bi muy indil nañ la tiim ci liñ koy defee indil la tegtal bi ci alquran ndax tiim texte alquran la ñaareel la indil la ban problème aman ba tax yàlla indi ko ñetteel bi ñu indil la ci ban at la tiim wàcc ñeenteel bi ñu indil la moom tiim nga xam ne xeetu sallallahu alayhi wa sallam rek la ko yàlla jagleel yonent yi des amu ko yonent yàlla ndox amuloon tiim su amul ndox day toog muñ wala mu xaar ba ndox ñëw yonent yàlla Suleymaan kazalika ba ci yonent yàlla Suhayb bu mi dëkkan Madiyaana moom it amul woon tiim amu ko woon kon tiim sunu borom subhanahu wa taala sallallahu alayhi wa sallam rek la ko joxoon wallaay ndeysaan yàlla xam na ko yàlla xam na ko bu ko defee ñu ñëw ci indil la lan mooy waral tiim nag ndax sunu borom lam lay joxit nag da lay jox kañ nga koy jëfandikoo kañ la nit ki dem bay tiim yan point mooy am pour nit ki tiim dafa am point yoo xam ne bu ci am rek nit ki am na droit tiim waaw bu jëkk bi feebar ngant la feebaru ndox boo xam ne day bañ am ndox soo ci jàppee sinon nga sangu ci set sa feebar bi dina yokk sinon dina yéex a wér sinon garab gin ci def dutu ci jëriñe ci dara bu boobaa lislaam may na la na nga tiim dégg nga bu fekkente ni dangaa feebar buy bañ ndox boobaa soo waroon a jàpp may na la nga tiim li nga bëgg na def boo jàppee bi nga tiimee di nga ko mën a def bu boobaa boo waroon a sangu set may na la nga tiim li nga waroon a def boo sangoo bi nga tiimee mën nga koo def moo tax mu ni awalan almaradu allati la yaqdiru maahu almarid ala isticmaali alma aw kaana isticmaalu almaai yasidu fi maradihi aw yuaqiru sifa ñii lan moo tax mu ni wa diinu diinu samax laa yarda linnaasi an yalqu bi aydikum ila tahuluka mu ni looloo tax yaa ngi dégg de premier point nee na la almar daal lu mel ni feebar la si feebar boo xam ni laa yaqdiru mënoo laa yaqdiru amoo kartanuk maxankoo ànd ak feebar bi ak ndox ba munoo ànd ak moom jëfandikoo ndox mi sinon même boo jëfandikoo ndox mi jàpp ci wala nga sangu ci sa feebar boobu dafay yokk sinon sa feebar boobu bu yokkuwul it aw yu aqiru sifa dafay yéex a wér nee na wa zalika ci loolu bina a ci leen tabaxe ni wa diinu diine yàlla ji samaaxu diine maslaa la diine yërmande la ñu ne lu tax mu ne laa yarda linnaasi yàlla bëggul an yalqu bi aydihim ila tahlukati nit ki dem ci loo xam ne daf koy alak
ngir diine parce que yàlla sauver bakkan bi moo ko gënal ngay jëfandikoo ci diine loo xam da ngay ñàkk sa bakkan moo tax am na façon jëfandiku boo xam ne boo ko jëfandikoo da nga xaru te mu ne laa yar daa du bu gërëm du nangu mukk an yulqu ngeen di jëm ci loo xam ni bi taxulukati daf lay alak daf lay gaañ daf lay blessé daf lay sonal kon bi nga feebaree moo xam feebaru lu mu doon daal waaye feebar bi daal nanguwul ndox boo ci laalee ndox feebar bi dina yokk sinon bu yokkuwul sax du gaaw a wér te amma boo bàyyi woon ndox mi tey jël garab yi nga war a jël weer rek wala 2 semaines feebar bi tane nee na boobaa bàyyil ndox mi tey jël say garab ndax nga am weer feebar bi tane nga continuer ci la nga daan def parce que boo dëgëree bopp naa damay sellal ak damay jàpp damay utiliser ndox mi feebar bi mën na def ci yow at tadu tane diine ji diine lis la diiney maslaa la ak diiney rafetal ak diiney du diine ju jafe même bu dul loolu jaabir moom nettali nanu ni moom mus na génn ànd ak ay nit bi nu àndee benn xeer dal benn nit ci bopp mu daal di am ca xaañu bu mag bi mu ca amee ndeysaan xaañu bu mag ñu koy faj waaye xam naa tëneegul sunu boroom subhanahu wa taala dogal kooku tëdd gént ni mi ngi ànd ak soxnaam te bi mu géntee génne na dara te bu géntee génne dara sangu farata daf koy war soo géntee ni yaa ngi ànd ak sa soxna bu fekkente ni génne woo dara wóoru ca doo sangu waaye boo génnee dara sa tubay tooy da ngay sangu set jaabir ni nag mbokk mi kat bi mu géntee yàlla nattu ko am lu nekk ci tubay gi kon déjà léegi sangu set war na ko nee na bi nu xëyee pour julli suba mu laaj leen moom ndax góomam bii mu am ci bopp bi ndax am na droit jëfandikoo leneen léegi ndax mën na julli noonu wala déet ñu ne ko sañoo julli lu dul ni da nga laal ndox da nga sangu set ñoo ko wax loolu de ñoom jaabir bi nu ko waxee loolu moom it mu daal di dem sangu laal ci ndox jóom ba wunni jóom kaw ba moo ko fàtt ci la demee barsàq waaye bi mu ci sangoo ba pare ba nu julli ñu ànd dem ci rasulullahi bi nu demee ñu nettali loolu yonent bi te booba ki góom bi dal déewagul ndax ci même jour la bi nu ko nettalee yonent bi ni rey ngeen doomi jàmbur te di ngeen am rëbbum yàlla bu ngeen xamul te ngeen a laaj ndax moom lislaam may na ko mu tiim te sinon même bu sangu wan setit sax fi mu bànd lislaam may na ko mu masaako mooy mu raay ci kaw bañ ko raay ak ndox masaako wax jooju Abu Daawuda moo ko nettali ak bu Daarul Xutni dégg nga kon foofu day jàngale ni ku feebar am nga droit tiim moom lay wax ni an jaabir radiyallahu anhu jëlee nañ ca jaabir qaal xarajna fi safarin fa asaaba rajulun minna
xajrun fa sajjahu fi ra'sihi summa ahtalama fa saala ashaabuhu hal tajiduuna lii ruxsatan fi tayammum fa qaalu maa najid laka ruxsatan wa anta taqdiru ala ma faxtasala fa maata. mu ne an jaabir jëlante jaabir radiyallahu anhu yal na ko yàlla dolli gërëm xaala wax na moom jaabir xaraj naa génn nan fii safarin ci benn tukki fa asaabuhu dal na rajulun benn waay min naa ci ñun àndalan xajurun benn xeer moo ko dal ci bopp fa sajjuhu mu daal di xaañu fii ra'sihi ca bopp. nee na bi mu amee benn xaañu bu mag nag ci guddi gi ñu tëdd rek suma axtalama mu daal di gént. bi mu géntee bi nu xëyee julli jot fa saala ashaabuhu mu daal di laaj ñi mu àndalan hal tajiduna lii ruxsatan ndax am naa benn occasion bu ma mën a tee julli wala bu ma tee sangu fi tey moom ndax am naa droit tiim fa xaalu maa najidu laka ruxsatan amoo droit tiim amul dara lu la tee nga sangu. bi ñu ko waxee loolu ni ko ba anta taqdiru la ma yow mën nga jëfandikoo ndox sa góom bi rek kay du la kii faxtasala mu daal di sangu fa maata mu daal di dee ba mu sangoo daal di dee. nee na waaye fa lama xaddim naa ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bin àndandoo dem ci yonent bi fa axbara bi zalik ñu nettali loolu yonent bi fa qaala mu wax ni xataluuhu rey ngeen doomi jàmbur ci dégg ngeen li leen yaa yonent bi wax yéen ñi ko sanguloo rey ngeen ko xaatalahumullahu ala saalu fa in lam yaalamu pourquoi du ngeen laaj bu fekkente ne xamu leen inama kaana yakfi an yatayammam moom tiim doy na ko sëkk mën naa tiim julli wa yaxsu sax aw yaxsu ala jarxi xarqatin summa yamsaxu alayhi sinon sax même bu sang wanit mu masaa ci kaw band bi wa yaxsuru saa'ira jasadi mu raxas yaram yi li ci des mais fi góom bi nekk mu masaa ko kon nga xam ni même yow mi doon jàpp boo demee ba cëri njàpp yi am fu am benn góom man nga ko boo raxasee cër yi amul góom cër bi am góom bu fekkee da nga ko bànd mën ngaa masaa waxul nga def ci ndox de mën ngaa masaa mooy raay ci kaw dégg nga yonent bee ko jàngale pour wax la rek diine day lu ñuy xam mais diine kenn du ko làmbatu wala nga dem ci ñi nga xam ne mutasaddid la ñi nga xam dañoo diisal teengal waaw yàlla dafa bëgg nit dafa teral nit dafa fonk nit laa yukallifullahu nafsan illa wusaha yàlla tegul benn jaam lu mënul wala lu mu attanul nit ñee dëgër rek yi génn dëgër gi dégg nga kon ki nga xam ne feebar na l'islam may na ko mu daal di tiim ndax bu tiimeet julleem dem na parce que feebar bee tax muy dikkal ci ñaareel bi waral tiim muy ku tukki te fi nga tukki amulum ndox yow li ngeen yoroon ci ndox bariwul moom ngeen war a jëfandikoo moo xam ci ngeen war a togg lu ngeen lekk sinon ci ngeen war a naan wala bu fekkente ni da ngeen yor ay fas ak mbaam ñoom ci leen war a naan te bu ngeen ko jàppoo julli sinon ngeen sangu ci set julli du ngeen am lu ngeen togge sinon du ngeen am lu ngeen naan wala jur gi ngeen àndal mar dina leen rey nee na bu boobaa ni ngeen tiim moom la ni faqarul maa i ñàkkug ndox nag fii safara ci tukki aw fi xaadirin même boo tukkiwul saxi nag donte ne yaa ngi sa biir kër mais ndox amul waaye nag loolu léegi yombatul bu jëkk la ndox jafe woon mais bu dee léegi ni xam ndox a ngi jaay ak lu ne léegi loolu kiiwatul dégg nga mu ni nag waaye même lu ndox manqué da ngay dem gëstu ji ndox nag kër yi nga dendaal ñaan leen wala nga dem te jàkk ji laaj ba xam am na ndox wala nga dem marché laaj bul ni kër gi amul ndox rek robinet kër gi tëj rek tax nga ne damay daal di tiim déedéet na nga génn wër ba nga xam ne ndox amul ndox ay quelque part xool say jigéen waale ak yooyu soog a wut kit da nga kon bu ndox amul da ngay tiim mu ni sinon mën ngaa bañ a feebar mais ndox am na waaye sedd bu méttee am sedd boo xam ni yow wóor na la ni boo ci tiimee di nga feebar
boo ci jàppee di nga feebar. bu boobaa l'islam may na la nga tiim parce que comme li ñu wax léegi l'islam bëggul luy gàññit te l'islam defloowul kenn loo xam da nga cey jëlee problème waaw. Omar ibnu As moo nettali wax jiit nee na mos nanoo dem benn guerre ci guerre yi nee na bi nu demee moom guerre boobu moo ko jiite woon nee na sedd bi metti lool muy sedd bu tar nee na bi nu xëyee ñu war a julli ndox am na waaye dafa sedd nee na ma daal di tiim jiite gaa yi ñu ànd julli nee na waxkat yi dem nettali loolu yonent bi nit ñi nga xam ne nettali rek lañu yàkkamti biñ ko waxee loolu yonent bi woolu Omar ibnu Az ni ko yow yaa jiite nit ñi ci tiim loolu fan nga ko teg te bi nga leen di jiite sax da ngaa yor sobe mooy da ngaa war a xëy sangu set sanguwoo fan nga ko teg lan moo tax nga def loolu Omar ni ko sama xel moo dem ci aaya sunu borom subhanahu wa taala boobu nga xam ni day wax ne bu ngeen gaañ seen bopp bu ngeen rey seen bopp parce que yàlla ko bari yërmande la loolu rekk daal moo tax ma tiim jiite gaa yi bi mu waxee loolu yonent bi daal di koy xool daal di muuñ waxu ko dara nag après néew ko li nga def baaxul daal di reetaan rek ni ko merci. xadis boobu mooy wax ni an Omar ibnu As di leen ci Omar ibnu As radiallahu anhu annahu lama baxasa fi aswati zata salasatin bin ma yónnee ci yenn xeex ci xeexi xaala axtalamtu fi laylatin sadidatin burudatin nekk nañ ci genn guddi goo xam ne guddi gu tar la gu sedd lool sedd bu métti bu ànd ak ngelaw fa asfaxtu in axtasaltu hëlëgtu mu wóor ma ne man bu ma sangoo dinaa am problème nee na fata yamamtu ma daal di tiim su ma salaytu ma julli bi asxaabi maag ñi ma àndalan salaata sobhi ma daal di tiim jiite leen suba fa lama qadimna ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam nee na bi nu demee ci yonent bi nee na ñu nettali ko loolu zakaru zalika ñu nettali ko loolu fa xaala mun ma yaa Omar yow Omar salayta bi asxaabika wa anta junubun yow yaa jiite ñi nga àndalante bi nga leen di jiite da nga am sobe da nga fanaan nag sa soxna nga xëy te sangu woo ba pare di leen jiite xam nga saxaaba yi duñ wax lu amul mu ne ko waaw waaw bu doon ko mel ni ñun nag dañuy nekk fii nakk-nakkal naa déedéet dañuy wax rek mais dañu ko waaw waaw maa def loolu kay fa xult ma ne ko waaw waaw mu ne ko pourquoi foo ko teg mu ne ko zakartu xawlullahi azza wa jalla sama xel moo dem ci aaya bi sunu borom subhanahu wa taala di wax ci téeréem bi mu ne ko ban aaya la yonent bi sigi ni ko ban aaya la mu ne ko mooy wax ne wala taqtulu anfusakum bu ngeen rey seen bopp wala taqtulu anfusakum bu ngeen blessé seen bopp wala taqtulu anfusakum bu ngeen def loo xam da ngeen ciy jëlee ngaañ inna allaha parce que dëgg-dëgg yàlla kaana nekk na bikum ci yéen rahiman ku am yërmande ci yéen la bi Omar ibnu As net la yonent bi xadis texte alquran bi nee na ni nga loolu moo tax fa tey moom tu ma daal di tiim su ma salaytu ma daal di julli nee na lii rek kat moo ma tax ma tiim julli fa daxika rasulullah yonent bi daal di koy reetaan nag sallallahu alayhi wa sallam walam yaqun say an waaye waxu ko dara kon texte xadis boobu mooy jàngale ni même bu feebar amul ndox am na waaye ndox mi dafa sedd sinon sedd bi métti na wala yow yore nga sedd ci sa bopp yow mu leer la ni boo ci sangoo mën ngaa crampe ba doo mën a dox wala crampe ba doo mën a jug fi nga nekk sax boobaa lislaam may na la nga tiim dégg nga kon indil na la bu fekkentee ni sedd bu metti la bi ci des mu ni bu fekkentee ni yor ngeen ndox waaye da ngeen koy soxla xam ngeen yow yittewoo ngeen ndox mi nee na bu boobaa mën ngeen a tiim Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhu moo nettali loolu te aliyun sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy baabul ilmi nee na mooy buntu xam-xam moom aliyun te aliyun ñëpp xam njàmbaaram ñëpp xam ragal yàlla am nee na mos na noo génn ci génn yooyu
nee na ñun ci biir am ko ci am sobe nee na am na ndox nag wax dëgg yàlla waaye ndox mi bëriwul ñu jàpp ni ndox mi ñun ci lañ war a naan ndax fi ñu dem àggugun fan jëm te yoral nan nag ay fas nag ak gëléem ak yooyu nee na te heure julli jot na am na ñu ci war a sangu nee na ñu daal di tiim julli parce que am na ndox waaye ndox mi doyul comme leen waxan sauver bakkan moo gën nga naa da ngay sauver diine yàlla bakkan la soxla xawma Saad ibn xawma Saad la xawma Ammar ñun ñaar am na kum ci doon ki ci waa Màkka poñe woon ni ko nga saaga sallallahu alayhi wa sallam maa ngi tuub sax di jéggulu ci baatu saaga bi ma tudd waaye dañuy jàng mu bañ ñi du ko def mais pourtant yonente bi dana ko waxal parce que li ngay wax nekkul ci sa xol danga koy wax ngir lan sauver sa bakkan pour wax la sauver bakkan lu am solo la sauver bakkan lu am solo la yaa ngi dégg ñu la medd dafa xaraam mais daan wax ne boo doon tukki dem ba xiif nar laa rey ngay dox ba gis nagu dee te àgg góob fa nga jëm tukki boobu nag léegi amatul ndax tukki yi mag ñi daan tukki daan dox ku mel ni Seydi Hadji Malick bi muy jóge fii dem Màkk nga xam da doon dox mel ni yow nga war na jóge fii dox dem Gàmbi te yaa ngi ko jaar ci àll bi gisoo benn dëkk waaw nga xam da ngay fanaane ndox yenn dox wala foo doxee ba sonn tëdd nelaw nee na xiif dab la boobu xaalis amul dara amul mu ne am nga droit medd moomu nga dagg ci lakk lekk ba sa biir fees nga continuer sa voyage tax moom it dafa xaram mais pourquoi l'islam daganal la foofu parce que ci voyage nga nekk àgg goo fa nga jom te bëggul xiif rey la dégg nga pour wax la bakkan Aliyun ni ndox a ngi fi mais ndox mi bëriwul ñu daal di tiim ñu wax ni tiim te julli mooy ana Aliyun karamallahu wajhu qaala fi rajulin yakunu fi safarin fa tusibuhu aljanaba wa maahu qalilun min ma yaxaafu an yantasa fa yatayammamu wala yaxtasilu nee na ànd nan génn kenn ci ñun am koo xam ne amee na sobe waaye ndox min yor bëriwul dañ ko soxla pour naan ci nee na dafa daal di tiim dafa tiim julli te donte daa war a sangu sit mais dafa tiim julli waaye bi mu tiimee julleet nag dara nekku ci kon ñeenteel bi mi ngi noonu juróomeel bi tax nit ki tiim mooy heure julli bi war a passé soo demee ba heure julli bi nar a passé boobaa l'islam may na la nga tiim bu ne heure julli nag li ñu ci wax mooy dem ba deuxième heure nar a passé parce que heure julli ñaar la première heure ak deuxième heure lu mel ni première heure tisbaar mi ngi commencé 13h ba ay 4h20 nangam loolu mooy première heure tisbaar mais deuxième heure tisbaar mi ngi commencé moom it 4h30 ba ay 19h moins kon yow même bu nu deman ba 6h ngay julli tisbaar xamal ni fayoo da ngaa julli ci deuxième heure tisbaar kañ ngay fay fekk timis jot na bu ñu jullee timis ba pare nag boo julli tisbaar moom bu boobaa loolu fay la fay boobu nag boo ko defee da ngay am amende parce que nit ki warul sàggan ba première heure raw ko deuxième heure raw ko moo tax même boo fayee da ngay am amende ñu bari nag jàpp na ni même bu ñu demoon ba 18h ñuy julli tisbaar ñu jàpp ne damay fay ba léegi fayoo tisbaar yaa ngi ci heure tisbaar da ngaa nekk ci deuxième heure tisbaar tisbaar première heure mi ngi commencé 13h 1h ba 16h29 28 ndax 16h30 la première heure 5h commencé ci la première heure takkusaan commencé waaw léegi nag bu 5h jotee foofu première heure 5h ndax première heure 5h daal dugganteeg deuxième heure tisbaar waaw loolu nit yu bari duñ ci bàyyi xel ndax léeg-léeg nga nekk sa bureau wala nga nekk ci oto ba bi ngay ñëw sa kër 5h30 jot na
nga na ah man kat julleeguma damaa war a fay tisbaar sax soo ko julli takkusaan fayoo da ngay julli yaa ngi ci heure tisbaar ba léegi da ngaa nekk ci deuxième heure tisbaar kañ lay jeex bu demee ba 19 heures boobaa moom daruura tisbaar jeex na bu boobaa nag bu demet ba nga xam ne 19 heures a ngi jot ndax fi ne des na benn minute nga jàpp ni bala ngay dem ci robinet bi bay ut ndox bay toog di jàpp bay pare deuxième heure tisbaar dina jeex ba heure timis bi dugg si te bëggoo am amande muy bakkaar boobaa am nga droit tiim julli moo tax mu la bu waxtu wi naree passé waaye bu ñuy wax waxtu deuxième waxtu lan wax waxunu 2h15 jot jàkka ja nga dégg ñuy li xam nga na xaaral ma tiim julli déedéet boobaa yow booy profité julli mbooloo ngay dabu ji waaye waxtu wi kiyagul loolu lu mat a bàyyi xel la ñu ci bari nag bon rawatina ñi jàngul sax xamewuñ ko noonu dégg nga mu ni kon bu waxtu wi naree passé bu boobaa da ngay tiim isaa xaafa xurujul waxti isaa tawadda aw axtasala fa lahu an tayammama wa yusalli wala yu'idu wa xiila alayhi i'aada dégg nga bu boobaa nga jàpp ne bu doon ko war a sangu set wala mu doon ko war a jàpp muy calculer bala muy def loolu heure bi passé dafay daal di tiim julli na nga ko ma diglu bu baax nag it ndax daay bañ nga dem jàpp ni première heure a tax ñuy wax heure bu dépassé deuxième heure lan la wax dem maa ngi koy jàngal benn élève ma joxe ko exemple ma ni ko mi ngi mel ni ñu ni booy dugg école première heure mi ngi commencé 8h moins quart ba 8h15 mooy première heure ba 8h0 mooy première heure élève bi léegi deuxième heure nag dañoo sóoraale ki nga xam ni fa mu dëkk dafa sori bala muy dox ba ñëw boo tax ñu ni 8h ba 8h15 ñu ne waaye boo dépassé 8h15 nag soo ñëwee doo dugg dañ lay dàq démb noonu laa ko doon expliquer waa ji pour mën ko comprendre fekk bi nga ko jàngal heure waxtu yu julli yi ma ne ko daa am première heure ak deuxième heure ñan la ñu am ngant lu nangu nag waxuñu ngant loo xam ne ci sa sago la wala sa teeg bakkan nga ko teg ndax ngant yi am na ngant lu nangu dégg nga waaw kon loolu mooy deuxième heure ak première heure léegi nag ñu ni bu fekkente ni woon da ngaa tiim julli après da ngay reprendre ñenn benn ngir bi ni déedéet doo reprendre ñaar ñi ko defan ci ñaari saxaaba yi bi ñu àndee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni yéen ñaar ñëpp am ngeen dëgg yow am nga ñaari fay yow mi reprendre sa julli yow mi xam reprendre sa julli benn fay rek nga am kon da ngay reprendre ak doo reprendre kooku yaay seet sa suwaa ban moo la ci gënal mais ki tiim julli bu la neexee doo reprendre waaw bu la neexee nga reprendre loolu teg sa xadis la boo xam ni ci de reprendre julli fa lahu ajraani li xadis Ataa bun Yasaar an abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu xaraja rajulaani fi safari fa xadarat salaatu wa laysa maahuma maa'un fa tayammama sa'idan tayyiban fa saliyaa summa wajadna al-maa'a fi al-waqt fa ahaada ahaduhuma al-wudu wa salaat wa lam yuxidu aaxar summa ataaya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa zakara zaalika fa qaala lillazina lam yu'id usibat sunnat wa ajzaaka salaatuka wa qaala lillazina tawadda'u ahada laka ajru maratayni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari saxaaba ànd nañ génn te bu ñuy wax reprendre it fekk li ngay reprendre yaa ngi ci biir waxtu wi génnoo wax waxtu wi mu ne bi nu àndee julli heure julli jot amuñu ndox ñu tiim julli biñ tiimee julli ba pare continuer ci seen liggéey avant waxtu wi jeex ndox am bi ndox amee kenn ki daal di jàpp daal di julliwaat ki ci des moom jàppuwul julliwaatul bi nu jugee foofu ñuy werante ñoom ñaar ba ànd dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nu ci demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ni moom répété waatul julli am moom julli ga mu julli woon bi muy tiim rek ca lay am yonent bi ni ko yow de def nga sunna sa julli geet nag baax na nangu nan ko mu kontaan bég di xool ba xam lan leen wax ki ci des nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow de am nga ñaari fay
am nga ñaari fay dégg nga pour wax la ni bu ko defee nag yow yaay seet bu la neexee reprendre bu la neexee bañ a reprendre mais reprendre daal ci biir waxtu wi lay doon day fekk waxtu wi génn googu waaw lin aman ci waxtu jeex na ñoo ngi yem foofu bu nu yàlla indiwaatee incha allah den leen indil faratay tiim den leen indil it yi nga xam ne ci la ni tiimi den leen indi sunna ci tiim indi leen li nga xam ne mooy yàq tiim bu nu fa jugeet den leen indil naka la ni tiimi ci boonu toppee émission bii di ñëw ajuma bii di ñëw incha allah bu nu yàlla may fekk ak tal ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax nag di leen ziyaarawaat bu baax di nuyuwaat xalifa généraux yi ci réew mi di nuyuwaat kilifa aada yi ci réew mi ak bitim réew DC moom ñoo ngi koy nuyuwaat bu baax muy Seydi Wuri Ba ñu ngi koy nuyuwaat di ko ziyaara di am kontante ak mbégte lool muy kilifa gu baax nag gu woyof gu dal gu mën a waxtaan gu mën a ànd ak nit bu ko defee ñoo ngi koy ñaanal sunu borom yal na ko dolee taxaw DC Wuri Ba kontaan nañ ci yow lool wax dëgg yàlla kontaan nañ ci yow it waaw télé bi di Jama TV yal na ko yàlla yëkkati ba ñëpp dégg ko ñoo ngi nuyu suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoo ngi doon wootee ku mel ni suñu soxna ndeysaan soxla na la ci ñun muy ku mel ni Nabou Seck moom ñoo ngi koy ñaanal moom it di ko am kontaan ak mbégteem ci participer gi nga xam ne participer na ko ci émission bi bu ñu fa jógee ñuy ziyaara di nuyoot suñu waajur ku mel ni yaay na koy Seck moom it waajur la ci ñun moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara ca mbarag lu xollee ba ci yaay soxna moom it di waajur ci ñun moom it dugg na laamisoo ànd ak ñun émission bi moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara waaw dellu siwaat nag di nuyuwaat nag sunu yaayu bopp mu yaay Seynabou Kane ca cité Soprine ci Padoua nga xam ne lii nu sol di def émission bi moo ko yëkkati jox nu ko di yaay ju baax di sunu yaayu bopp di sunu yaayu xol ñu di ko ñaanal yaay Seynabou Kane yaay Seynabou Kane mooy yaayu Mohamed Kane di yaayu Aysatu Diallo ca Mamel yaayu Jaariyatu Diallo moom ca Mamel yaay Seynabou ñoo ngi lay ñuy di la wax jaajëf di am kontaan ak mbégte donte ni sax bëggoo ñu wax ni yaa nu xottil lit waaye yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ni lu baax kenn du ko nëbbu moo noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis xéwal teraanga bii la yàlla defal annoncé ko nit ñi dégg ko say soppe bu ñu ko déggee gën a békk ñi la soppal bu ñu ko déggee seen xol gën a metti te annoncé gi nga koy annoncé lu baax day tax ba bu ko nit gisee roy ko sax yow mi jëkkee lu baax loolu yàlla fay la ci kon yaay Seynabou Kane ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di la ñaanal nga dund ca kanam bu baax a baax di nuyuwaat ba tey moom it suñu xaritu bopp moom it nga xam ne kenn la ci ñun muy sëñ Assane Jaxate nga xam ne maa yor ay doomam di leen jàngal ku mel ni Salimata Jaxate maa koy jàngal ba ci Pape Doudou Jaxate di dem ba cité avion ci deuxième kër googu muy borom këru Mariam di Assane Jaxate moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di nuyu soxna Mariam ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ba ci jatundooy di leen wax ne sama waa ji nag incha allah temps yi am na benn sayda buñ koy lijjantil pour mu am ñetteel muy Assane incha allah Assane ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la wax jaajëf in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah